Raf Prod présente le comeback de Hassania, le lead vocal du Ngewelgi. Après la sortie de son album Hommage à John Balagosek After Covid, ce samedi 26 mars, à partir de 20h au Teroubi. Kokanlo, Nune Hassania et le Ngewelgi. Première partie, nous sommes Kébasek. Première partie Kébasek. Ah, bon pays, mon pays invité, nous sommes la Gambie. Gambian people, vous pouvez me dire des gamins. Hassan Diaye, et nous sommes les gamins. Nous sommes les gamins, nous sommes les gamins. Nous sommes les everybody. Kepp ko xamantene yaangi Gambia surtout sama wa Birkama xam nga Hassan daf ñoo beral loxo bëgg na ñepp ñu dal di ñew réservé len ci 78 592 42 54 non duma len may dara Hassan Diaye ñewul gi ak wa Raf Prod le 26 mars téro bi dina neex. Ça va, def nga bam baax. Ha, yaa ci jamm? Maa ngi ci entreprise bi ngay liggéey. Wa, fi lay liggéey. Dëgg la fi liggéey. Femme de ménage la. Ah, yaay nettoyer fi. Ma damaay fobé da ko. Dëgg la. Nga baal mané dama la bëggona la tek entreprise bi nan lay doxé? Ni muy doxé comme lan? Comme dal immeuble bi ci kaw ba ci souf nan lay doxé dal? Liggéey kay bu neex na nu muy doxé nak jank. Ah, yow lo do? Xamna nak dang ma xamul ndax musso ma gis waye min ma gëwul juddu ka ya gëwul juddu waaw dama ñëw ko do dama la wara xoté ko dit lepp ci mbiru ma ta na te xam nga sama mbokk gëwal nga wa dëgg la nak morom ma la fekki ma ma tontu na ay tek entreprise bu moy doxé xam nga bo bokké ci nit doon bokkam système mu rek man kay xam ngay nana wa ma nekké ci dara faaw nga ñëw fa ba xam na moy doxal loolu rek tax may laaj dëgg la waaw dëgg la waaw léegi nga bëgg ma xotteeku ne koy xotti piis dérikul ba mel ni wëñ bu jeex kon baal ma bërëngu jee na moo gën a gaaw comme yaay jëwlu tudd gaaw man na du ma bàyyeeku xam nga géer gu baax soxla na géwal bu baax ci wetam lu leer ndax ab géwal yàgg naa dimbale ak géeram ak di ko nasale di ko lëcce waaw lool nga may wax comme yaay géwalu juddu kaaw boo ko mënee nga jàppale ko man na du ma bàyyi sama gémmañ wàcc samay tuñ ma wàcc lóor ba mel ni bu ñu la gub dama daa may lóor maa may yóot duma la ko defal ndax bëgguma ba lëgg ak si bii nga ne kii fa béyre nee dama nangam du ci am sax nag duma nekk lim kenn xam nga lu ma lay wax mooy xaayaan ki dégg séeréer wax ju àgg dafa ko moom comme ab géwal nga war ngaa jeex li ma la wax lan la jàppale ko te yàlla tax jeena xaayaan ku dégg séeréer la wax te liy raan ci ñeg bi la jëm te bu fa amee kër du fa gaaw a génn loolu maa koy géré ndax nag tubaar fa kaala maasàllaa diggante biram dëree ndukkumaa ngulle kër njega saar ku xam samay maam yi dégg nga leen ndàpp fayee sama maam ak làkki ngoom xaaral ma dikk may ma tuuti fii moom defkat lu bon bu fe ne dem na abal cébit ndax dama fee bëgg place nag comme ñëpp kaaw ci biir entreprise am bii di yaataa yu mbeegar yi dembale defkat lu bon ca xaj mu
taxuma tax ku baax rek ku bon du ko bëgg loolu daaxal na ma daal ci mim réew kaw rek kon xam nga ay maamam sax dinañ tey ci moom kaw ci biir def ko ci lu bon jëbit yow yaay jëm sax aj ak say bouteille la say wi sa nga mel ne concurrent ak sa rouge gu bari nga mel ne ndëkteef xawma foo jóge xawma foo wandee xawma foo bàyyi ko subaka loo fàttewu te bint yaa suur lan xëyoo ma la gontee ma la génn ko la bàcc ma la bu ma xool nga jëm a tool yi ba mel ne may ne yow réew nga de ba dox ku réew nga ni jàpp li jege fajar du jëddaara nii fii de ku fi defu jàmm di nga ñu abat te yow xam naa ci ñi fi defu jàmm ci nga bokk ma li yéen fi de fii kaa ba ndayam di liggéey booba jeeg jaa nga toog di jëwa ko ooyoo jëwul ci moom lenn yow ngay wër di wax yow may ma sama jàmm amaa sa jàmm waaye may ma sama jàmm yow ngay wër di jëwa taxaw ma laa di bay li ma laa la wax ak lu wër ça va na nga def ba fa kala ma sa la ni ne moñi baba moñi bi nga mo da ka ma yow ku la yene fa ne di bi ngay yare ku tang tele san li la wax jami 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 kaki am na ci def bon jami jami wa lolu day régler ko après jami ki moy naka suñu gëwel yaay mi mo nampal yi suñu gëwel yu bari mom day naka gëwel te ko do yu yagal ko leer wa ko jami ne kaw sa bobu day met li ci ko bon la fi def nga tok sa fa nit di ngi ko géré di ko fay sax wé di ko paqueté mu yobbu kër te du la bëgg du bëgg fa nga nek bu sañon nga gañ ba mu remplacer la waye du sa ndaw ya ngi mel ni toujours hein toujours ya ngi mel ni lay ay yow sa wa kañ du ko bir ça va nek na ay yow ka way ni di la na ca da ya mu do la mo ta Nada de la def tay non nak te farbu bes du ay jaha sama waji tay nek lama yentew ñu dem def ci déjeuner bu baax waji gala dima wax wax ju neex dima neexal dima wax wax yo xamni musuma ko deg sama adina ba xam nga goni man jigen ñi ngi fi balé na nga ne naka defal sama dalon daf galanterie ba tay mi am de mi ngi am de naka te ay akay tardé mo tardé fi ñu xam day de tay ben mère bu soppali ko fi ñew mer bu vulgaire bo xamanteni day ndjay mer bu am fit kanam mer bi xam nga lu muy ndrol teustam tang wa mer lu ko ko ubbi buntu bam duggu fi neena moy geewal njaati gi bi ah ka taxaw mako man ni yow toujours comme ça toujours comme ça xale bi day ma ko han yow leg mag nga tax ne lo xale depuis nga xam nga yow yaa ngi yaay depuis ñu nekk xale ñun mënuñu la nëbb dara si suñu bopp parce que xam nga tout yaa ñu doon def yaa ñu def lépp ñun xam nañ kon la nga def bugguma woon sama kanam emploi bi ma wax si sa kanam di wax si kanamam pour que ma def la humiliation kon li nga def tegoo ko fenn c'est pas normal. Yow war lo ñow fi di def safar et puis safar bi fokk jëlé bay soté ko fi ci bi place ken jogol autorisation ma xati dégg tamé nak ya ñu yar ya ñu bot ya ñu jëm dëpp ya waxé ñu def na yow nit nga nit la yeen buma leen doon def lu bon wala ma leen di def naka su dul non di ngeen dem ba tollu ni bay tok ci ay bureau xam na tax seen yaay wax ci dong la am ci yeen ak nampa li ci dess nit ma ko def safara bi ngay gis du safara dara safara bi bëgg nga yokk ba mel ni juróom ñaari sooroo ne ta touba moo tax ba indi ko fii mais do leneen xam nga ni yow bu may def lu bon dinaa la dimi waaye nag tey bii lay njëkk tey lay mucc sa fii pare naa yow loolu moom na la leer ba mel ni ci ah benn yi loolu yow la rek parce que tamit dëgg neexul dëgg neexul dëgg neexul de ñun yaa ñu ñun waxal naa la man waxal naa la ñun yaa ñu uus yaa ñu def yooyu yëpp xam nañ loolu kon nag béy bi nag dëgg neexul c'est ça
Raf Pro présente le comeback de Hassania, le lead vocal du Ngewel Gui, après la sortie de son album Hommage à John Balagosek After Covid, ce samedi 26 mars, à partir de 20h au Terroubi. Kokanlo, nous sommes Hassania et le Ngewel Gui. Première partie, bo, ñu né Keba Sek ay yow li nara neex di première partie Keba Sek. Ah ban pays moy pays invité, ñu né la Gambie. Gambian people, bëgguma kenn dess ganna Assane Ndiaye en nga wër gi baat. Xamna né Gambian si buñ fa lessé sencé ma sha Allah. Ma ngi o everybody képp ko xamantene yaa ngi Gambia, surtout sama wa bir kama. Xam nga Assane daf ñoo bëral loxo, bëgg na ñepp ñu daldi ñew. Réservé len ci 78 592 42 54. Non, duma len may dara. Assane Ndiaye ñewul gi ak wa Raf Pro. Le 26 mars téro bi dina neex. Bu téru ndiafanam la yow. Yow lo may wane. Safar. Mère bama ne ko jax, xamna dem na Sine, dem na Saloum, dem na Kadio, dem na Bawal. Ya ma dégg, dem na Pink, dem na Sow, dem na Beut Gannar, dem na Beut Saloum. Ndax yoru ndiafanu xalé. Di wis nak. Ba bu ndiafan do mom lan la ci wonu rek ba mo bay ñew ci bureau bi diko fi wis ñu ne suñu mère bu norol fi ba par di écarté nak debb fi ba mel su la bëgg ni ana ne waxuma la bëgg ju olof de am ko ne ta tok sopp la de bëgg ju jora bi fu bi am tan lim ba de kay ay way ndaw samba wa légui yow nga bayiko mom muy wis nga ubil ko porte muy wis di def lu ko saf ci bureau ma rayanté ak mom rayanté ak mom bo rayanté mom ne le tamé lepp yaw la degluma wuyuma bal di daw ses responsabilités. Man buma la fi baye pour nga ki bureau bi motax leg li worotul man lu rande bi mo amati dotuma meuna dem ak ya woru mala fi baye eh baye ni tabal tabu bu ko tolni lol kan ta mo am ka nekkal fi lepp jam man dem leg man lan lay genné diko fi baye man worotul ko worotul man dotuma genné nga tey sa tan ak rande bi buma man ci am do wa wa gis ngeen nday na gis ko xulo bi jaru ko fi ambiance ngeen bëggol yexi na teul ma café gi yow capacité mère bi xam nga ko mère bi est ce xam nga ni kaw fa sama jabaram ñaar yo ci loxo mère bi la jogé mère bi ti ay bitil diko wis kaw diko wis ba xala ba di dem ak ñew auto la ilaha illa allah yero sa bas mu lolu ke sax yor ñu ko yow ngeen may yow par ngeen solution bi moy lu fa way am rek dajé la ko rek xam né par ngeen société ay deuram bu wax wax ay ñaan dañuy def top sétan nit bi mu sukkal koy ñu ñett ñep ko nañu dem ni ñu ñi demé yeen kay la wiss ba ngeen doy xépp dañ man parla duma rek fi ma taxaw li la wiss la da wiss fi ma taxaw dañ ñaan Jamil yow la man fi ma taxaw dañ lay la ndax yor ni vakki ni vakki kon man yakuna rek su ne fi yus nako yakuna man bu da toy xépp kon moy yakuna rek mom moy ñun ñet ñep kaw ko couvrir kaw mo couvrir mo yeen ba ngeen xamé ni fi da ko wiss ngeen gis mu may dugg ca ngeen ma waroon bés tobe fa ma taxaw yor sama fecc fecc ko fa daaneel ko fa def sama yelo pare génnaa waaye man daal dimbali gi ngeen ma dimbali bu mu duggaat ci société foog mel na dara saxu leen fexe ngeen ba dugal ma ci wis mi rek lu ngeen may dugalee ci wisum jàmm dëgg na leen seen bagaas pare ngeen ci société ñun ñëpp pare na lu ci waaye am jëlal ba xam na léegi pexe bi nag pexe bi mooy dajale bagaas rek déedéet mais ëpp ñu sëriñ ëpp ñu xamee Ah,
lepp lu mu dambol la gëna yor nday mënuma wax waxal ma la foore ka bi critique na de waaw japp na ni mystiquement légui ni sax matu sa 2000 légui nak lima bëgg moy lepp lo xam ci xam xam lepp dajalé ko jox ko livreur bi légui mu indi ñuko ah buru lool dina ñaaw na dañ ñuy da dalal la neeku bu suma joggé fi nak ba sa yaay la dem lepp la koy wax da nga jox ma passe na ñi bi ah dé am lo passe la mo jox la passe ah dimul na bité bi nak sama dara nga fa nek kaama mu ma ko defal té 50 000 la ko yonde mu defal mako jox ko 50 000 ndax xaj bi yépp ci entreprise la ko man est ce que man fa di mon wax ak sa way bi sa tiri bi ak kasima yow ya dem ya wax ak sa sirign bi ya dem sa neuf du limay wax ak rek mo ngi nek non yami bëgguma ciow bëgguma ben problème jox ma fukki jooni te sa yaay la hé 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 wala dina jax sam yaay mom dafa febar mu mo di al sam yaay mom ben dafa febar mak la leg xara rek leg mu jax wala Ben, 50 000 mu ngi ni ah demat bi nak mom yo pa defou sanne ko fofu ci biti ma sama yaay nak bu ko wax gar ma ka def ci febar wala leer na ni yo ke sa yaay la ko dem yo ne wala ata mu wax sama yaay dar mu defal lu ne dina ko def wa mu def sama yaay ma ka la leg wala kous me rek la ko kous ñu reste de pour jarri ñu lay ay magalé de cëk may